ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di liggéey di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul suñu yaakaar tey ak ëllëg di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér Serigne Khadim Lo Gaydel moom sëñ Moustapha Lo moom sëñ Modou Lo Issa baaxoon na at mu nekk mu di ko defal sëñ Touba di ko jox ki fi nekkal sëñ Touba muy nag yi nga xam ni moom lay jébbal Serigne Touba nag yooyu nag kenn ku ne xam ne ndigalal Serigne Touba la woon ndax bi nga xamante ne Serigne bi nattu yi jeex na muy woote màggal gi li mu njëkk a wax te wax ko ci làmmiñu boppam ñëpp xam ko mooy def ni li ko dale ci ginaar ba ci gëléem kon ay gàtt mooy li nga xam ne moo jiitu ci màggal gi Serigne Khadim Lo Gaydel nag di ci def liggéey bu rëy boo xam ni at mu nekk rek mu wut gàtt yu am solo yoo xamante ni day mel na mu war a mel mu jëbal ko Serigne Touba mu def ko liggéey boo xam ne da koy def xaalisan wa ci laay ngir jëmm yàlla ak sàkku ngërëm moo tax mu di ko def kon nag liggéey la boo xamante ni bu ñu tollee fii rek day baax ñu xamal ko jaam ñëpp yaatal ko ci àddina bi yëpp ndax kuy def lu baax kat dañ ko war a wane ba ñëpp gis ko su ko defee ñeneen ñoo roy leen ci ndax liggéey la boo xamante ni yàgg na koo def waaye saa yi koy def moom sax du dem ci jëmmi boppam waaye da koy yabal njaboot gi rek ñu yóbbu ko kon loolu li muy wane mooy jëf la joo xam ne da koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek jëf la joo xam ni it at mu nekk dana ko yokk kenn ku ne xam na ni li mu waajaloon daaw mu jébbal ko sëriñ bi ren jii ful na ko kon nag ñi ñaan suñu borom yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mbokki taal bi yëpp ba liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa mu am ci ndam yu kawe mbokki taal bi it kenn ku nekk wax dëgg yàlla sa pas-pas sa taxawaay kenn ku nekk ràññi ko na ci wetu sëriñ bi ngir rek yàlla defal ko ndam ci liggéey bi lii nag wax dëgg yàlla ku fi ñëw xam ne lii ndam lu rëy la ndax Sëriñ Tuubaa lii rek la bëggoon ba muy woote ci wooteem boobee ak ren jii téeméeri at yu teg la mu wax ne képp koo xamante ni li may bëggee moom ngay bëggee képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bis yi bu ñëwee na nga nekk sama wet sant la ma yàlla sant la yàlla gi nag daaw am lu mu tuddooti yëm tuddoon nag lii ci sunu kanam ne ci sunu ginnaaw muy nag yii da cee bokkoon kon nag sëriñ bi taxaw ci taxawaay bu toll nii kon nag ñu ngi koy gërëm di ko sant di ñaan suñu borom tabaaraka taala mu dolli taxawaayam gën koo dëgëral ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul at mu nekkin mu di ko defee comme nii muy gën a kawe di gën a jëm kanam rek ndax sëriñ bi dafa wax ne yéeneem ci liggéey bi mooy mu dem ba njabootu sëriñ Touba gépp kenn ku ci nekk muy jël lu toll nii di la ko yóbbul waxul mu yem rek ci xalifa bi ki fi nekk waaye yéeneem nee na mooy képp koo xamante ni dañuy tudd sëriñ Touba di la tudd rek liggéey bi mu di la ko yët bu excité ci jamono ji mbokki taalibe ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare di balu ñëpp ak te leen ko baar te ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñi santaat yàlla bu baax ci teew gi nga xam ne teewaay nañ ko fii àndandoo waat ko ak mbokki taalibe yi di santaat sëriñ Khadim Lo Gaydel di ko ñaanal it mu yàgg fi lool te ànd ak wér la ko sabab nag bokk na ci liggéeyub sëñ Touba bu rëy bii nga xamante ni yàlla dogal na moom mu boole ñu ci du ma ne mu boole ñu ci nag liggéey bi ñun dañoo dikk fekk ko mu daan liggéeyal sëriñ Touba yàlla defit ñu dikk ànd ak moom di ay taalibeem mu dikk woo ñu ci liggéey bu ni mel nii ñu fas yéene ko cee gunge loolu yi nag ànd goog ñu ci ànd ak moom kon ak cant lañ ko war a wàññi ko def ko waaye liggéey biñ koy liggéey it ab laxasaay lañ ko war a def ndax liggéey bu réyee nii bu toll nii ñu fas koo jébbal ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba ni ko imaam Abdoulaye Thiam waxe sànq képp ku la ci boole yow ameel nga ko ak cant li ñuy wax nag li may faral di wax saa su nekk képp koo xam ne dégg nga ko muy wax ni du ma fekkee woon jamonoy sëñ Touba dinaa def liggéeyal Serigne Touba lu raw la ko mag ña doon liggéeyal wala lu mel ni la ko mag ña doon liggéeyal nga fekke jamonoy sëñ Mountakha te jëfoo jëf ju mel nii nga xamante ni moom la Serigne Khadim Lo Gaydel di jëf defe naa ni kon doo fekke woon jamonoy sëñ Touba doo ko jëf ndax li tax ma wax loolu mooy it yoon wi dafa am hiérarchie la ab toppante la defe naa ni jamono ju nekk li la kii ba di wax muy phrase ba mu ni n'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas se profiter de moi. Je suis le serviteur éternel et que chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle. kon nag defe naa ni jamono ju nekk saa yu nekk am na fu ñu mën a liggéeyal sëñ Touba fu ñu mën a liggéeyal sëñ Touba te nag liggéey bu mel nii wuutewu ko kon nag ñu ngi ciy santaat sëriñ bi bu baax a baax di wax mbokki taalibe yi di soññ suñu mbokki jullit yi di soññ suñu mbokki taalibe yi nga xam ñoo ne ci biir réew mi ak ci bitim réew mi di leen woowu ñu gën a pasteefuwaat ci liggéey bii ndax kat fekke gu mel ni wuute ab taalibe war na koo moytu du ma ne fekke gu mel ni wuute nag mooy nga fekke jamono ju ñuy jëfe jëf ju toll nii te jëfoo ca loo xam ne ëllëg di ngay taxawaat di ko rëccu kon nag kenn ku ci nekk war naa gën a góorgóorlu gën a pëseefuwaat te xam ne liggéey bi kanam la jëm du dellu ginnaaw sëriñ bi moom liggéey bu ma xis ba dëgmal ci sëñ Touba kanam la jëm du dellu ginnaaw kon nag képp koo xam ne bëgg nga ëllëg du ñuy wax ci du ñuy tudd jëf ji di la jëf na nga taxawal na nga gën a yokk say jéego di sant nag mbokki taalibe yi muy section di cellule
di kuréel gu lépp loo xam ne kuréel nga rek aju ci kër gi ak képp koo xam ne membre nga te aju woo sax ci kuréel waaye nga nekk ci kër gi nga nekk ci Sénégal gi wala nga nekk ba bitim réew foo mën a nekk sëriñ bi sant na la bu baax a baax ci jëf ju rëy ji nga xamante ni yaa ngi koy jëf jëmee ko ci liggéeyu sëriñ Touba bi kon nag ñu ngi dellu di santaat sëriñ bi bu baax di santaatin mbokki taalibe yi ndax defe naa ni nii ñu ko àndeek sëriñ bi àndin bu rafet la ndax dañ ko fas yéene gunge ci liggéeyu sëriñ Touba bi te fasuñu ci yéen noo dellu ginnaaw la ma ko waxoon keroog ca daje ba ni ko saa yoo gestoo gis ñu sa ginnaaw duñu mës a dëpp kon nag noonu lañ fas yéene ànd ak moom muy àndum ngor ànd ba maam Cheikh àndoon ak Serigne Touba ànd boobu lañ fas yéene ànd ak Serigne Khadim Lo di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ñuy santaat ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf.